Serigne Touba waxat ni bu fekke saxal nga waxtu wo julle farata ba nopi nga jang ci ayatul kursi yu neena li lay te dug aljana len dong la moy de rek mo dox sa digante dug aljana wa kullu man bu'id kulli fardh yaqra'uha faja bi khairil qardh id lam yakun yamna'uhu min ad-dukhul li jannati allahi siwa mawtin yasul neena ku saxal waxtu wo julle farata ba nopi nga jang ben ayatul kursi yu len rek dox sa digante nga dug aljana moy de waye waxtu wo dewe rek amna ñu wax ni sax bo sukural rek la la yalla di tambale won sa keur ci aljana ngay jakarlo mom l'ikhlas nak muy qul huwallahu ahad boko jange ben yon melna ni alquran bu don ñetti xaj la jang ben xaj ba boko jange ñaar yon dana mel alquran bu don ñetti xaj la jang ñaar ya boko jange ñetti yon nak mom l'ikhlas da nga mel na jang kamil bepp wa surat al-ikhlas ya iqwani ta'dilu aydan thuluth al-quran Serigne Touba nak neena kep ko xamni jang nga qul huwallahu ahad te moy l'ikhlas ñat témir yon ci bes suñu borom da nga lay jéggal bakari jurum fukki at dana melne da nga moy da nga dund jurum fukki at yo xamni dang ko moy yalla ci jurum fukki at yépp bakkar ya nga cey def bakkar yu toll noni yalla da nga lako jéggal yow mi def ñat témir qul huwallahu ahad ci bes yalla da nga la ci jéggal bakari 50 ans te moy jurum fukki at wax na ni bu fekke li nga dund sax mo ci jurum fukki at biñ koy def bi nga def 200 yi yaangi am 18 ans sunu borom day génné 18 ans ci 50 ans yi lepp lo dundat ci kanam lepp lo def mu jéggal lako ba 50 ans yi di bat ci 200 yo def rek ci qul huwallahu ahad waye nak wax na ni bakari nak bor yi bokku ci bor yi nga yoril nit ñi mom fokk dang koy fay ndax yalla li dox sa digënté mom rek la lay fay la lay jéggal bok waye li nga togn mindé ci mom mindé fi rek lako mëna jéggal kon loli rek ba tay bokkat na ci jëriñul qul huwallahu ahad diko jang ci julli tamit bari na lol tiyaba Serigne Touba nak neena waxtu wo koy baril rawtina ci julli sunu borom danay setal saw yaram ci sawara kon diko baril tiyaba ju bare bare ngi ci kataba rabbuka lakal baraa min narihi fal tukthir al qiraa neena kep ko xamni nak ginnaw ba nga julle suba ba nopi wax nga qul huwallahu ahad fukki yon ak ñaar neena mel nga ni ku jang ñent kamil te bis bo bi nga defé lolu ya gën ci kaw suuf xana kay ki def lu upp comme lolu nga def fa kullu man qara'a hathna 10 bu'ayri subh fa ka'anna ma qara kull al-qur'ani arba'an wa kana afdal ahli al-ard yawma hana